cassure ak mèche mooy prise de liquide loolu marché bi saa yu ko defee bu fekkee si kaw la ko def day wàcc bu fekkee si suuf la ko def day yéeg lii BOS la léegi BOS bi li tax mu am importance mooy OB bi BOS bi day valider OB bi léegi OB bi BOS bi kese du ko valider dafa des mooy lan mooy faire valider gap bi bon faire valider gap bi mooy yokk validité bi faire valider gap bi mooy yokk validité OB bi faire valider gap bi moo nekk mooy yokk validité OB bi am nga fi FVG FVG nga am fi OB nga am fi BOS mi ngi nii nga am fi BOS déjà am nga break of structure BOS am nga fair value gap am nga OB donc nay def marché bi da nga koy xaas da ngay jël si bii position xaar marché bi ñëw jël si la déclenché la wàcc ak la c'est bon comprendre nga OB mooy luy firnde ni que tendance bi day continuer day am fair value gap mooy wane ni que BOS bi am na dëgër na il faut que ngeen am élément yi bii pour mun a valider position pour wane ni que position bu baax marché bi ñu jël si leen wàcc. mais écoute. oui. loolu bu nga xam maanaam boo xamee 3 points yi par exemple bu nekk am nga ko. mais ban code fan ngeen duggee quoi exactement fan ngay teg sa TP ak sa genre bi. marché bi mu defee mouvement bi ligne yi jàpp leen ni que ay bougie BOS bi moo nekk nii OB bi moo nekk nii BOS bi moo nekk nii fair value gap bi moo nekk boo leen di jël seen position fii ngeen di teg seen entrée fii ngeen koy teg seen SL bi stop loss SL fii lay nekk ci BOS bi lay nekk ci dernière ligne BOS bi dëgg OB bi lay nekk ci dernière ligne OB bi lay nekk ci TP bi fii lay nekk ci dernière plus bas bu fekkee tendance spéciale bu fekkee tendance haussière ci dernière plus haut bi c'est bon. Vous avez compris bi ñu koy defee analyse même règlement la même attente bi day xaar c'est bon le BOS wala dugg na wala expliqué waat. waaw man de comprendre. man comprendre naa sama côté quoi.
Good.